الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه الغر الميامين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. mbokk yi gannaaw ba ñu santaate yàlla julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam ki yàlla yónni woon ci ñun ñu ngi leen di nuyu di leen ziar mboolem ko xam ne yaa ngi suivre seen bi ñuy tudde yoonu njub fa tabarakallahu à travers WhatsApp bi 100% groupe Sazadama groupe 1 groupe 2 waaye ak mboolem groupe boo xam ne waxtaan yi ma nga fay jaar fa tabarakallahu ñi ngi àndoon yonent bi alayhi ak yéen ci histoire yonent bi alayhi salaatu wasalaam ki yàlla yónni woon ci ñun wax naa leen atam yu njëkk ñetti at yu njëkk yi jafe-jafe ak coono yi nga xam ne jànkonte na ak moom ci mission bi nga xam ne moom la ko yàlla yónni ma ne la loolu nag mbaax la ci képp koo xam ne yàlla jox na la projet de société boo xam ne tabarakallahu dafay joyanti dafay defaraat système ba nga xam ne moom la fekk ci réew ma du yomb ndax ña doon dund ci système booba loolu du leen arrangé mbokk yi nii yonent bi alayhi salaatu wasalaam jànkonteeg moom ci makkatal mukarrama ak ñi nga xam ne mooy mbokkam yi nga xam ne ñoo weddoon yàlla looli aada la sunnatallahi allati qad xala min qabl falan tajida li sunnatillahi tabdila loolu de doxalinu yàlla la depuis àddina sosu ba léegi képp koo xam ne indi nga lu wuuteeg la nit ña miin képp koo xam ne indi nga loo xam ne réforme la dafay joyanti la fa nekkoon ñi doon dund ca système booba loolu du leen neex ndax danañ jàpp ne yow mii dangaa ñëw pour yàq danañ jàpp ne danga leen di yàqal dangay jàpp ne danga leen a bëgg jëlee ci seen gundaandaat tabarakallahu seen permanent yu ñu nekk waaye yóbbu leen la nga xam ne mooy retraite lii moo daloon waaye yonent bi alayhi salaatu wasalaam ak waa Màkka bam ñëwee ne leen jaamu xërëm jaaduut bàyyi leen ko benn yàlla lañ war a jaam te fekk mobiliser nañ nit ñi min loo leen jaamu ay xërëm tabarakallahu nekk ay kilifa ñu nekk ay dak seen ginnaaw mbokk yi pouvoir bëri na lu yàqu pouvoir ak alal moo fa jaar ndax ña bokkoon ca pouvoir booba seeni robinet di ca xelli ñu di ca noos ñooñu duñ bëgg mukk lu leen yàqal seen pouvoir boobu ndax dañuy jàpp ne loolu moom mënatuñ ko dégg mënatuñu nekk di toppe ginnaaw ba ñu nekkee ñoom ñu di leen topp mbokk yi ba fi jamono tollu tey loolu mooy li nga xam ne mooy dund ci àddina yow mi yàlla dénk nga am vision bu leer bëgg dindi nit ñi xippi seen bët wan loo leen caaxaan ak yàq gi nga xam ne moom la aw nit doon dund yow man di loola dañu la noonu lu ne danañ la ko wax tabarakallahu wax naa leen na loolu moo daloon yonent bi alayhi salaatu wasalaam ba ñetti atam yu njëkk ci makkatal mukarrama mu metti lool mboolem xeetu lor waa Makka def nañ ko parce que projet de société bi mu indi compatible ak ñoom li nga xam ne moom lañ miinoon mu jàpp ne daf leen a bëgg a xañ seen donkaasi ga nga xam ne ci lañ doon dund te mooy benn lobby ki moo li nga xam ne mooy àddina ko man sa moroom duma ñoom lu ñu bëgg a doxal ko ñoom lu ñu def dara du leen ca topp ku ñu soxla saalal sax fab ko lekk te doo ca mën dara jigéen ju ñu bëgg a takk ko di dund ca pouvoir yo yonent bi alayhi salaatu wasalaam indivision boo xam ne bu leer la bu jógee ca suñu borom subhanahu wa taala dindi nit ñi ci buumu jaam yi ñu neewoon gore leen kenn ku ne mu jox la sa liberté
wan leen da ngeen am droit ci dund tabarakallahu da ngeen am droit ci am wax seen bëgg-bëgg da ngeen am droit ci dund li nga xam ne mooy liberté te loolu arrangé wut leen moo tax mu métti woon lool bi nga xam ne mbir yi métti na wax naa la yonent bi alayhi salaatu wasalaam ne leen bu fekkente ne mënatu leen jaamu seen borom fii dem leen ca Habash te mooy Éthiopie am na benn buur mi ngi tudd Asxamata gën a siiwe Najashi ku baax la ku yaatu la ku maandu la du tooñ te du bàyyi kenn di tooñ ci suufam du dàq itam kenn ko xam ne laqatu na fa ci dëgg gaa yi daal di waaj wax naa ne la yoon wu njëkkoo ba ñuy dem fukki góor lañ ak ñaar ak ñeenti jigéen tawajjahu lin najashil bahra qad rakibu ba an waya rajulan fi arba'i runum tabarakallahu keroog ba ñuy yeggee najashi interpellé leen protocole bi laaj leen ñoom lan mooy seeni tànk ak fan lañ jóge ñu wax ko li nga xam ne moo leen fendi wan ne ko nu ñun dey ay daw làqu lañ dafa am ko yàlla yónni mu bokkoon ci ñun ñu xamee ko maandu xamee ko mbaa xamee ko jub xamee ko jikko ju rafet mu xëy nañu yàlla ma yónni ci yéen te lam andi di makaarimul axlaax ñu gëm ko nangu ànd ak moom majorité ba ne ñu du ngeen ko fi gëmee du ngeen fi jaamu yàlla ñu ne kon nag nañu génn wuti foo xam ne dañ fay dem firaaran li diini na Najaasi laaj leen ñu wax ko information yëpp mu ne leen toog leen ne protocole bi bu leen kenn laal jox leen leen ñu dëkk surveiller leen nañu am seen liberté ci dëkk bi ndax fii kenn du fi bundu xatal kenn du fi xañ kenn liberté tabarakallahu toog nañ fa ab diir waa Makka ñoom ñooñu ñu dégg ne jàmm am na ñu dégg ne dëpp am na diggante yonent bi alayhi salaatu wasalaam ak waa Makka ca qissatu booba nga xam ne moo am ca suratu nañ te mooy benn bis yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafay jàng suratu nañ ba yegsi afara aytumul laata wal uzza wa mannaata thalithata al uxra alakum dhakara wa lahu al untha tilka idan qismatun diza ñu ne bi mu jàngi afara aytumul laata wal uzza wa mannaata thalithata al uxra am ñu ne seytaane daal di cey rof kàddoom ne tilka al gharaniqul ula wa inna shafaatuhum la turtaja waa Màkka bi ñu déggee loolu daal ne d'accord nañ ñun kay loolu rek lañ doon déglu ñu yonent bi sujjoot ñoom ñëpp ñu ànd ak moom sujjoot mu ne leen ak comment ndax da ngeen a d'accord ñu ne ko li nga wax kay d'accord mu ne leen lan lax ñu ne ko xanaa déggoo yow kay dëggal nga suñu yàlla yi ne seeni yàlla yu gudd doq yooyu ëllëg yawmal qiyaam seen ak danañu ràmm loolu kay comme yaa ko d'accord na yonent bi ne leen déedéet kon loolu kàddu la goo xam ne seytaane moo ko ci dugal waaye loolu waxuma ko am ñu ne lenn ci histoire ulama u taarix ne xissa boobu daal xissa la boo xam ne bu wérut la ndax ku toll ni yonent bi alayhi salaatu wasalaam seytaane mënu ko jax-jaxal bay dugal ay kàddoom leneen lu ci bokkul moo tax mu ne lakinnaha qissatun aqyaaruna taanu fiha kada taan fi raawina minumam am ñu ne lum gaaw-gaaw statut nañ ko tabarakallahu vocaliya jolli na ba mu yegg ne léegi kay jàmm am na gaay juboo nañ ba loola dem na ba yegg ca waa ña gàddaayoon ñu daal di ne comme jàmm am na leen ñibbiwaat ñu daal di waaj ñibbisi ba ñëwee ndekete lañ fa fekk gën a piir gën a metti tabarakallahu ñu daal di waajaat daal di delluwaat waaye gis nga bii ba ñuy delluwaat la gën a bari ndax ba ñuy dem bi yoon góor ñi mat nañ juróom ñett fukk ak ñett jigéen ñi mat nañ fukk ak juróom ñett kenn du Cheikh Al Hadj Malick yooyu yëpp andil nañu ko
moo tax mag naan min qissati najmi aabu rajiina ila naxwil ahali wa zaadu siddata saqab mu nga naan wa thaniyan haajaru aydan wa niswatuhum xayyun rijaaluhumu fi iddatil jamami radiyallahu taala anhu fa tabarakallahu wax naa ne la loolu mi ngi am ca atum juróomeel ma ba ñu yónne yonent bi alayhi salaatu wasalaam yaani fi am min xaamis min annubuwa wax naa ne la Abubakar ci ñi waajoon pour gàddaay la rawale diineem pour dem waaye ndeysaan mu dajeeg benn xaritam bu tudd Xaaris mu ne ko déedéet yow doo kuy dem yow ak ni nga toll ci dëkk bi yow nañu dem maa la garanti mbokk yi foofu it xoolal jàngat bu rëy bi nga xam ne am na gis nga yéefar yi liñ doon weddi yàlla di jaamu ay xërëm téewul am na jikko yu tedd yoo xam ne mi ngi woon ci ñoom bokkoon na ca dëggu bokkoon na ca ñàkk wor daawuñu war mukk bokkoon na ci nit ku mu garanti kenn du la laal ne diw mi maa ko garanti kenn du ko laal lu nit di wax ca ka ko garanti ngay ñëw waaye kenn du am ci moom yoon directement mbokk yi lii jikko yu tedd la yoo xam ne mbokk yi gis nga yooyu ay jikko la yoo xam ne war nañ ko delloo si waat ci penc mi te mooy wóor te mooy maandu te mooy jub xataa yow mi nga xam ne danga nekk ci ñu gëmul yàlla sax jëflante la ñoom jëflante bu rafet wa jaadilhum billati hiya ahsan ki yàlla yónnoon ci ñun alayhi salaatu wasalaam ne ahsinu axlaaqakum walaw ma al kuffar yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na dee leen jëflante ak ñi gëmut yàlla sax dee leen jëflante ak ñoom jikko ju rafet ci dëgg ci wóor ci maandu ci jub ci fidèle ndax loolu mën nañ leen cee naw ba naw diine ji ngeen nekk ba mu tax sax ñu mën a bàyyi seen diine ñëw ci seen diine waaye bu fekkente ne da ngay wuy woon man jullit la ba pare ngay jëflante ak ñoom di leen woon jikko yu salte yoo xam ne ñoom ñu dul jullit sax jomb nañ ko di def mbokk yi loolu day tax sax ñu jaare ca nawa di sa diine tabarakallahu bu fekkente ne tariqa ngay woote danañ fa jaare nawe di sa tariqa bu dee ci kuréel ngoy askanoo nga bokk danañ ca jaar nawadi na ko te gis nga nit ku ne ambassadeuru la nga gëm nga moo xam yow jullit bi foo mën di nekk ambassadeuru l'islam nga moo xam yow taalibe cheikh bi foo mën a nekk ambassadeuru tariqa cheikh nga kër Sidil Hajj Malik moo xam yow murid bi foo mën a nekk ambassadeuru maam borom Tuuba nga tabaarakallaa man ngaa mel noo xam ne dana tax ku dégg turu maam Cheikhul Xadim nga sawar a déglu sawar ne kooku day dégg naa ko wala xam naa koo xam ne taalibeem la tabaarakallaa ku dégg turu Cheikh Al Hadj Malick sawar ne kooku day dégg naa turam wala gis naa ñu baax ñoo xam ne ci foofu la ñu bokk naw mbokk yi loolu lu am solo la loo xam ne jullit bu ne war na ca bàyyi xel waaye bu fekkee ne da ngay askanoo fenn ba pare melokaan woo xam ne maara day taali dana tax koo jëflanteeg ëllëg bu déggee ku tudd kuréel googa sax muy cax baaraw ndax kam ca xam ak jikko yamu yor moo ko bañ loo mbokk yi loolu lu mat a bàyyi xel la moo tax tabarakallahu gis nga lislaam jikko yu rafet yi nga xam ne yoroon nañ ko yépp bi mu ñëwee da leen caa saxloo continuer ci waaye jikko yi nga xam ne razayilul axlaq la ak shiraaruha daf ne leen yi moom bokk ci bàyyi leen ko woo leen ci li nga xam ne mooy makaarimul axlaq kon mi ngi noonu wax naa la waajaat nañ nag moo tax booy jàng histoire ngay jàng alhijratul ula ila alxabasha ak alhijratu athaniya ila alxabash ndax ñaari gàddaay yooyu la ñoo càmm bi ñu demee nag deuxième gàddaay ga foofu la ñu nekk ba dégg ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam dem na madinatul munawwara ñu daal di jaar noona daal di ko fay fekki ndax boobu yëpp yonent bi amagutoon ndigal pour gàddaay moo tax mu toog affronté moom métti yooyu
ne saxaaba yi yéen gàddaay leen ngeen dem ba yàlla wane li muy wane kon mbokk yi ñu tegandi foofu suñu baaraam incha allah ba beneen ni danañ ànd ak yéen ci la ca topp